ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay dañ ci ànd ak xaaj Assane Geuye. enquête yéenekaay doyen Moustapha Kassé économiste la dalal tey jii ñuy waxtaanee xëyum ndaw ñi ak yoon wala pexe yamu gis moom kilifa gi yéenekaay bi ne Sénégal juróom benn fukki at ak benn ngi nag ginnaaw indépendance amagul gouvernement bu indi saafara ci ñàkk xëyum ndaw ñi dale ko ci opération maîtrisard chômeur 1980 ba woon ak léegi professeur Moustapha Kassé moom jëli misaal ci Corée ak Chine maanaam yemoon ak Sénégal ak yenn ci réew Afrique yu mel ni Côte d'Ivoire aw demin ay jamono ca tey ñoom ñaari réew yooyu mel ne ay fitt yu mbër sànni ne ca kanam lool ñun ñu ne ca ginnaaw di watatu ci wàllum xëy ak wàllu koom-koom ca nag li gën a metti ci mbiri Afrique professeur Kassé ne ay njiitam ñoo mënta dugg seen ruqi mën a kan di xoolaat seen bopp di jubbanti ak a defaraat maanaam daraay autocritique lanu mënul buntu yëmu gis nag moom professeur Moustapha Kassé tey ci waxtaan wu yaatu woowu ak enquête yéenekaay bokk na ci wàllu industrialisation ay usine secteur privé gu woppit mu ne gën na gàllankoor mbiri xëyu ndaw ñi ca nag professeur Kassé ne saafara bi du doon ay wax ak i annonce nde xëy moom du luy waddee asamaan rek di taw faaw ñu taxawal ay entreprise yu bees yu yëngu ci anam ak yoon yu bees ku wax nag xëy ne formation ak emploi ca foofee mu ne faw ak dëppale ba fii Sénégal formation technique gi waroon a ëmb li ëpp ci ndaw ñi enseignement général bi daf ko yóbbul maanaam xamal ndaw ñi baax na lool waaye ñu boole ci ak mën-mën moo gënati observateur moom tooguk ndaw ñenn ñi mu gise ko léeg-léeg ak taamu ndax naam liggéey jafe na Sénégal ñu ne waaye ñenn ci gune yi dañ cee boole ak taamu maanaam di xeeb les petits métiers ba sax mu ne léeg-léeg yenn ci ndaw yi bawoo ci réew yi nu tofool ñoo koy mujj def ca nag dañ cay gañe lu bari ñoom téeméeri junni jàpp million weer wu ca ne sociologue bi di Moustapha Wane boo gisee xeeb gi bët bi penc mi teg ci yenn xeetu métiers yi moo diis lool ci ñenn ñi dañuy des ak observateur mi xëy dalal woykat bi di El Hadji Ndiaye borom bonjour comment va la santé moom nag santéem ci boppam moo xaw a sooxee jamono yi ndax ginnaaw nattu bi ko daloon ci këram gu nu nangu léegi la ko dab mooy AVC mu ne ba sax dañoo bënnoon ni jamono nopp ba ngir deret ji mën a sàlli yéenekaay bi wane ko ak guitare ga mu naan dafa AVC ca li nga xamante ni mooy wet càmmoñ ga lépp a bañ jamono yi moo waral El Hadji Ndiaye ay dénkaaneem ci observateur daal ci gàttal tàyyi na sonn na yaakaaram tas na dara safatu ko mu ne wàllu politique ak wotey gox-goxaat yi yegg seegul de waaye politiciens yi yëngu fu ne ay meeting dajaloo ba ci comité électoral waral las ne les locales avant l'heure le mandat lu jëm ci waa Benno Bokk Yaakaar di gis ni moom dara Ousmane Sonko rek moo leen affolé loo le témoin jàngate ko waxtuy meeting yi dóorkat ya ndax nag mu ne ay ayubés ginnaaw xare ba ca ñenn ci ñoom ne woon mes yooyu jamono ñu soog a génn yëglu témoin jàppee ko boobu doxalin bu yenn ci responsable mouvance présidentielle ay pexey nelawloo kilifa gi président Macky Sall opposition bi nag mbaadu na woon fa woon it maanaam ànd ngir benn poñ bi rek na dem lu ci mën di am ci local yi lañ leen di attee l'opposition à l'épreuve Sud Quotidien ni waxee mbir mangoog mu ne ba xam fu wànnent di mujjee ki gëtam ndax manko bennoo dina leen yomb ñoom opposition bu Sénégal Khalifa Ababacar Sall moom lay jëkkoon ne Khalifa ñëw luk maanaam pën suba yokku nag ñala ji naka noonu wàllu kàddu yu dëgër ga ci koo xamante ni ak dal ak tey lañ ko xamee woon démb waral yéenekaay bi ne ana lu waral doxalin wu ni mel du ñàkk ci gis-gisu yéenekaay bi ba tey mbiri Adji Sarr Ousmane Sonko ay jafe-jafe mi mu dund ci wàllu politique ñenn ci wóllëre yu ko wan ginnaaw ak le cas Dakar Idrissa Seck it ami départ waaye lii quotidien nee na ma ngay defaruwaat di ñoŋalaat partem réew mi dañuy des ak lii quotidien mi nu yëgal ne docteur Abdourahmane Diouf taxawal na parti boppam moom sëñ Diouf ci yéenekaay bi naan ci léegi dootuñu doon porte-parole kenn seen bopp la ñuy waxal dootuñu doon waxkatu kenn le quotidien wàllum xëy la waxtaane ak juróomi junniy jàngalekat yi président Sall diggé waa science ne bu nu sañoon mu doon recrutement bu ànd qualité ko si deb ne nanu beral loxo bu baax ñi amee lijaasa di borom diplôme yi ñu dallu ji as lëf ci vox populi mi xëy xamal ñu ne njëg yaa ngi wàññeeku ci marché bi di xibaar bu neex ci sekkee nag njaween yi ci jamonoy ndorteelu koor gi nu ne yéene kaay bi ne lujum yaa ngi ne gàññ ci marché bi ci njëg yu xéewale ndawal ak jën kay moo xaw a desandi koor gi nag tàmbali ci ñii tey ña des di xaar ëllëg vox populi ne na woon fa woon coow lu bari ci départ bi ñuy ñaanal ñëpp nag arrivé jàmm dañuy jeexale lamb ji ak Modou Lo mi dànkaafu ci sunu lamb Ama Baldé combat bi mu ne combat am la ca moo ko gën a bëgg fuuf victoire bi naka noonu Eumeu Sène moom yéenekaay bi laaj bu mu def mooy kan lañu koy wutalaat nepp adversaire ginnaaw defetam ci kanamu Modou Lo ak Lac de Guiers 2 ginnaaw it waxtaan yi nga xamante ni niilal nañ ko diggam ak Gaston Mbengue ngir wutal ko Balla Gaye 2 waa Eumeu Sène ñoom di tontu Gaston ba tey ak sunu lamb Khalifa Niang ne moom Gaston kay mooy daw ci gannaaw mbër yi ngir businessam arène nationale bu nag ak ña fa wane woon jëf yi wuyu keroog yàq ak rajaxe fu ne les échos ne aj nanu mbër ya téye seeni reliquat ca nag CNG bi dàqul xalaata plainte ci kanamu procureur